bëri mag def yëfu tekk rek ngir tekk man ma woon yoon di santaat bu baax a baax rek kon ni ma koy waxee yàlla sunu borom moom mii moom may di maye ma koy santaat bu baax waaw di ñaan yàlla ndam li jikko ab Baay Faal nga da nga jël di joxe ci sab alal ak sab doole tey bi ngay génn mbooloo mi fi dajaloo ci sab làmb dafa mel ni tey dafa jéggi dara. waaw damay wax si loolu rek di santaat sëñ Cheikh ndigal bu baax a baax sëñ Cheikh Roxaya maa ngi koy santaat bu baax ndax démb si ngoon damaa toog rek bada woo ma safëram bi ne ma wuyul ku baax sëñ bee lay woo ma yu mu ne ma ndax làmb ji suba la ma ne ko waaw mu ne ma demal jëli ji ndam li ñëwaat ma koy santaat bu baax moom sëñ Cheikh Roxaya moom sëñ Cheikh Fall Baye góor maa ngi koy sant bu baax waaw maa ngi koy sant bu baax a baax. tey ngay génn nga dugg stade lii la gunge si tey ci biir stade bi say supporters ñu mel mosuñu ko mel ci sa làmb. waaw dëgg dafa doon làmb joo xam ne amaana suñu làmb la daal te gars yi maanaam ñoo ma ko dénk gars yi ñoo ma dénk làmb ji ku su mel ni waa écurie Ngor ku su mel ni Siteu bu Ngor xam nga papa ja dafa duggoon am lu mu fi def moo waraloon mu ne day dellu sewaat te yàlla xam na ne ak yonente bi booy bi mu daan par erreur rek la ko daane mais keroog ñëpp xam nañ ne Siteu moo man papa ja mais ku juumul doo daanu. nga daan ko ma dékk la micro nga ne ma ñun lébu ku tooñ rakka mag ñëw. waaw ma wax ko si ay lébuwaat ñun lébu ka tooñ ñu rakka sa mag dala ñëw dóor kii tooñ sa rakka te Siteu dafa def interview alburaax xamal ko ne ko papa ja yaa ma dóor waaye sama mag muy ñëw dina ma fayul léegi waaw tey bi may takkal ngemba loolu la ma waxaat barki maam Thiara Fall tey bi may takkal ngemba lu mel noonu la ma waxaat rek waaw daf ma takkal ngemba ba noppi na ma instant bi lépp yembees alxuraani karim xam na ne waa ji yaa ko man mais bëreel ngi bëreel ma mu ne ma bëreel ma te yàlla tax bëreel ma mu ne ma bu ma la waxee bëreel ma xam na laa lay wax ma la nga dem songe ji wax ma la dara 50 minutes sax boo ko bëree man bëgg naa mais indil ma ndam rek mooy liy xew tey di fàttaliwaat gars yi rek ne diggante le 29 ak le 12 janvier tekki laxasaay xaju fi Baye Fall lépp nañ takkaat laxasaay te xam ne dañu jëmaat si bés bu mag muy Siteu bu Ngor Tapha Mbeur di ñaan yàlla sunu borom suturaal ñu comme ni ñuy suturaale ñu nu ko raw kàttanal ñu may ñu ndam barki maam Sera Fall. Ngor nekk écurie ba nga xamante ne dafa bari ay jeunes jeunes yi am dynamique bu ñu nekk barki Demba Ndiaye birigal fils de Ibou tey yow la le 12 ñu war a dem ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur mais dañu gis ni gannaaw ba nga jógee ci Karbala ba léegi sooy bëree dal bi day ëpp docteur te ñenn ñi ne nañ fëggal la mën nañ lu ëpp loolu ginnaaw bi nga jógee ci jeex jàmm ak tey. waaw dëgg la xam nga làmb moom saa yoo dem rek da ngay xëy di gën a màgg rek si làmb waaw ndax yàlla suturaal nañu am nañu entraîneur boo xam ne macha allah muy Père bu Diop waaw ku ko xamul dégg nga ko ma koy nuyoo passage di ko wax ne ah yal na suñu borom gën ko kàttanal rek waaw bañ am ba mën ko fay daal mu fekkee suñu njariñ ndax sonal na suñu lool du nelaw fajar du récupéré ngoon fajar gi moo lay forcé di la woo téléphone ñëw nga entraînement ngoon gi naka noonu waaw ren rek def nañ ay sorties yoo xam ne tey ji macha allah di ñaan yàlla mu continuer waaw mu doon suñu njiit laay daal. bi arbitre sifflé avant moo sifflé sax ñu gis ni yàgg sa adversaire dem ngeen ba mu atteindre la ci moom stratégie bi nga xamante ne moom la indi woon ba fëgg la ñu gis mu def lu mësta def ci làmb di mer. non pourtant meruma sax Baye Fall du mer waaw amaana ñii xamul dañ ñoo xamul mais loolu stratégie rek dama ko doon natt xool moom fan la toll rek mais bi ma ko nattee xam naa ki mu doon waaw bi ma ko nattee xam naa ki mu doon ndax maa def yi fi saay-saay moo waral mu doxalee noonu maa am nu ma riposte natt pour natt ko xam ki mu doon moo waral ma ñëw am nu ma bëree. mu ne la woon damay làmb bi mu ñëwee bay làmb ñu gis tamit yéen ngeen làmbaat ci kawam gis naa dernière minute yi mu indi ab kanaara joxoñ la ko dem saraxe ko mu gis kenn ku jóge ci yéen dem jënd kanaara bi 10 000 saraxewaat ko. waaw ma Kéba moom dafa doy waar moom xam na lépp moom gune Fatick la xam na lépp moom macha allah moom daa mën a làmb moom torop. ñu gis bi mu ko defee yow dafa am benn réaction boo def. waaw parce que mooy ama làmb teeta la rek. waaw moom depuis fan yëpp dañ koy woo si numéro yu ne di ko menacé xam nga di def ay business.
mais làmb tolluwul foofu maanaam ñun lébu ñun mën nañ lépp mais adduna lépp ak yar la waaw ak teggin daal waaw man Kéba ma koy nuyoo passage di ko wax ne waaw yal na ko suñu borom bàyyi waaw ba liñ bëgg daal ñu jot si waaw. sa digganteeg moom du lu ñuy wax di ko waxaat ndax chaque jour ñu wax ci benn kàddu gi la li leen boole yow ci sa bopp xamoo ko moom xamu ko ci yàlla la jógee ngeen war a ànd loolu moom kenn werante wu ko mais complicité bi entre yéen ñaar ba ci biir làmb mu mag la foofu loolu naka la dem. waaw man moom sama dunduk Baye Fall la rek waaw te man damaa ñëw fekk suma ak Baye Fall maanaam àdduna nit ni nga woyofee rek boo fekkee keneen ko oyof maanaam ak âge bu mu mënta am rek mën ngeen ànd dund lépp mën ngeen ànd si lépp ndax loolu moo am solo daal man ñaanuma yàlla dem ba tollu fenn fi di ñoddi benn affaire bi bu ma naree nekk si gaal googu yàlla na suñu borom teel a arrêté man li may ñaan suñu borom saa su ne rek mooy ni ma mel ni ma nit ñi xamee may continuer di mel noonu moom aussi dafa doon nit koo xam ne tamit xam nit ku wàcceel boppam la ak équipe bi yëpp ñoom laay góora xama baara ñëpp foofu dañuy wàcceel seen bopp xama di ànd ak xale yi comme ni ñu war a àndee rek àndu mag a xale di xalalante xam nga bu ñu àndoon siy caaxaan du demee nii wala bu ñu doon dos siy caaxaan du demee nii loolu rek moo ko waral. ñu gis nga doon voyagé combat bi voyagé waaw combat bi samay kilifa ñoo na ma toogal ku su mel ni sama papa ku su mel ni Père bu Diop ku su mel ni Kéba ñoo na ma toogal te jox ma ay teetal na ma boo toogee boo liggéeyee nii ak nii di nga am doole ji nga bëgg te di nga daan adversaire bi. doole bi nga indi ci diggante yaa ngi jeex jàmm ak doole ji nga indi di nga dalanteeg papa ki nga xamante ne mooy papa yaa ñu wax turam man xaw ma woon turam. dëgg la man guddiñ toll ni la ëpp doole ko sama combat yi passé bien vrai que sama combat yi passé la ëpp volume ëpp masse mais masse du doole moom laay wax toujours gars yi masse du doole day nekk intérieur si biir nit ki dafa doon loo xam ne da nga koy liggéey mu tar te boo koy liggéey da ngay gën di jeex waaw combat bi nag liggéey naa si liggéey yu méttee waaw train naa si lu métti ànd see sama gars yi waa écurie Ngor ku si mel ni ay birigal ku si mel ni yeneen gars yi ñëpp bu ma limee daal damay juum mais teg nañ ma ay coono yu méttee daal. ngay bëreeg mag la mag ja waroon def yow nga def ko. waaw parce que dañ na ma war ko parce que làmb or la rek parce que bu ñu ne fëgala bu Ngor dañ naan day xeese ab lébu la ma lébu yi ñun jure lañ ñu jël tafuñu ko moo tax ma ñëw tey def tekk rek déglu ko. la nga doon wax. gëmoon nga ko mais du loolu nga appliqué. non naxante la rek naxante la rek làmb. kon tey xale bi nax na mag bi. waaye gis na noonu la demee di santaat suñu borom bu baax kay. combat bi nga bëree. ak dayo bi fi mu toll fan la mën a yóbbu ci sa làmb. waaw man pareegu ma yëmbal de. pareegoo yëmbal. non tey damaa indi Moustapha Gueye. solu Moustapha Gueye tuusu Moustapha Gueye. te damaa toll si làmb joo xam ne am na keneen kuy wuyoo Tyson di solu Tyson di tuusu Tyson ñu koy wax sew pooj mu dëkk biir yëmbal. comme daan naa magam tey bu ko neexee suba mu ñëw bu paree pour fayu ko suba na ñëw. ab lébu la ma waaye duma kàll damay wax ci digg bi ñëpp dégg ko bàyyi fara yu laabu ndaw bi nee na génnagul biir yëmbal du sumay kàddu ay kàddoom la mën na ko waxaat ndax xam naa ni ab lébu la te du ragal te mën na ko waxal boppam fii dëkk bii ñu nekk nii am na saltige am na jaraaf am na ndey ji réew am na lépp du ma lim moom nee na tey dafa ñëw tuusu Moustapha Gueye sol mbubbum Moustapha Gueye en 97 Tyson bi mu fi nekkee di lëmbe wala Moustapha Gueye bi mu fi nekkee di lëmb Tyson la ñu ko joxoon en 97 tey am na booy bu nekk biir yëmbal di sol yëre Tyson di wuyoo idolu Tyson moom nee na moom la kooku ngay wax Diop doo lay wuyoo. waaw Diop doo lay wuyoo man tàppet ma ko wax loolu moom ay magam yëpp ay général Malika li ma leen waxoon de laa lay wax ay tàppet lañ ñoom ñëpp ñun ñëwee fii si booru mbeex mi ay lébu lañu amuñu dara la ñoo tiit wala la ñoo ragal barki alxuraani karim ragal moom waaw lu mënta ñëw rek dañ koy affronté mais dama ne fi mu toll nii làmb jooju moo ñor sa diggante yaag Diop sama diggante Diop de tey laa daan magam suba bu ko neexee mu dem jëli avance bu ko neexee ñu bëri ko dans 2 semaines bu ko neexee dans 1 mois ñu bëri ko si làmb la jógee si làmb laa jógee. kon li nga doon nëbbu naan su ma paree fii laay wax fa mu jëm. waaw moo nekk nii rek. moo nekk Diop de. waaw parce que làmb balaa ngaa wax dara da ngay confirmer ba noppi tey confirmer naa si magam na ñëw ñu bëri. naxante nga ak magam ba nax ko. te moom bu ñëwee. waaw magam dama naxante moom dama koy duma. waaw sëñ Fallou.
su may kàddu ay kàddoom la nga ni boo jàkkaarloo weeg Diop dóor nax nga magam mais moom da nga koy duma. waaw dama koy duma ndax sama moroom la dama koy duma mag duma xeexaa moom. seetaan nga xale bi barki démb digganteem ak Mor Kang. defu fi dara man samay combat boo tegee sama ñaari dernier combat moo gën a metti moom seen 11 combat man gunub lébu la ma damaa jure ay 40 minutes 50 minutes te du ma ne aja du ma ne patta booy koo si dóor mu toxañ bëtam ñoom ñëpp a yam ay tapet lañ mais nangu ñu jël seen morom yi dar nangu ñu jël seen morom yi oos dañuy jéem a xool beneen yoon maa ngi dégg ñuy wax ay xam ay mbër yoo xam ne daanu nañ ay jaam a gën a xam dañu tudd ay tur nañ ñëw ñun xale yi ñu bëri suñu biir mayante xaalis. xale bi gis nga ni mu def stade bi barki démb wa Njaay tey nga ñëw dàbbali yow tamit sa combat yaak moom lan nga ci espérer. waaw loolu njarndeem la mooy li mu la wax rek Moustapha Gueye Tyson mooy ñëwaat làmba joo lay doon làmba joo xam ne wax ma la Sénégal ñoo koy soxla mais àdduna ñoo ko soxla dugal si net bi rek yow da ngay gis ne gars yi après da ngay gis commentaire yi ñuy wax. ba làmb ji jeexee sax coow li jëm na. waaw coow li jëm na kon coow loolu waa làmb nañ ko yeggali promoteur yaa ngi fi ñu may dégg ñoom. kon fi mu ne nii suñu la indiloon avance Diop 2 nga. muy al Ibulaay bi ma tëggal tey muy alburaax muy Fallou Ndiaye mi koy tëggal bay passé muy keneen ak keneen jàmbaarax ku mu mënta doon bu ñu indee avance bi léegi ma xàjjoo ko sama gars yi ak samay mbokk bari seen Fallou. la nga ma waxoon jógoo ci bëgg nga bëre ren 3 wala 4 combats. ren 3 wala 4 combats bëgg naa ko bëre ndax gars yi ma ko sas ab ndongo laa rek man dañ may sas na ma defal li ma def loolu si ndigal laa ne. ci ndigal nga nekk te sas bi Diop 2 ci la bokk. si la bokk ak ñeneen ak ñeneen bu ñu jugee si moom am na ñeneen ak ñeneen ñu war a ñëw. plan de carrière bi définir nga ko ba pare. incha allah définir nga ko ba noppi. Diop 2 du sumay kàddu yëmbal nga dëkk yëmbal yaatu te xam naa ni man gëm naa ni man Diop 2 du ragal xaw ma nag lan moo leen di mooy Diop 2 xoolu la de. waaw li ñoo mën lu voilà affaire bi loolu la rek. parce que suñuy maamaati maam kenn du laal ñu rakka nga jógee fële laal ñu rakka amoon. to Diop 2 laal na sa rakk. waaw moo tax moom dama war a dóori metti dumay metti. kon fi mu ne nii Diop 2 ou rien moom rek. bu jëlul combat bi bu ñu doxoon ba daje stade arène nationale. waaw barki Cheikh Modou Moussa Fall ma duma ko dumay metti te fayuñ ñu xaalis. dégg mooy li muy confirmé rek. gars yi ñu ne da nga war a jël ñetti avance. Diop 2. Mor Kankan waaw des na. Pokola Talfa caatu yaraax yëpp. caatu yaraax ngay wax de. caatu yaraax waaw. borom kalaaf bi. waaw ban kalaaf. non fëgg ñemewoo dugg. waaye yow doo ma bàyyi yow. général Malika moom si boppam. bu ko Forza daanee na ñëw ñu bëre moom moo doon entraîné Papa Dia bu ko Forza daanee na ñëw ñu bëre maanaam bii bi man awma góor goo xam ne man damay taxaw nga taxaw may am lenn loo xam ne man dama koy xalaat si yow. barki maam Seera Fall man duma xalaat si doomu aadama mënuma ko sax. bi nga dalee ci Papa bi nga dalee ci ki nga xamante ne mooy Aliou Seye yëg nga doole ci moom bu baax a baax. waaw entraîné am na doole mais man damaa xam ne man ndaw laa damaa fere te damaa entraîné dama am doole wóolu li ma indi man maanaam làmb calculer ma mbër mi li mu indi wala doole ji mu yor mais maanaam su ma jàppee rek damay def. te ba léegi gaal gi ser nga ko biir yëmbal. waaw jógee gu ma fa dem maa ngi biir yëmbal ba léegi. lan ngay wax supporter yi ñu jàpp sa combat. waaw di wax ne di leen santaat di leen gërëmaat rek ndax ñu ni neen la rek suñuy mbokk la ñu ni neen la rek waaw di leen fàttaliwaat rek man saa su ne rek mooy li may wax le 29 à le 12 tekki laxasaay xaju fi. waaw loolu moo ñu fi dese incha allah rabbi ba koor gi jàll ay ñoom xeeru ngor dañuy ñëwaat xam nga yeneen gars yi dañuy bëriwaat mais fi mu toll nii 15 points la ñu waa ngor laaj fils Lirou Diane indi na ko Birigal indi na ko fils de Ibou indi na ko man indi naa ko te incha allah rabbi ni ñu ko indee noonu la ko Siteu bu ngor di indee ñu am suñu 15 points incha allah rabbi toog xaar weeru koor bi. 15 points yooyu la gars yi digaaleeg moom mais tamit Firi
xeeru ngor bu njool suñu grand suñu lépp mën naa ni suñu kilifa sax jaay nañ ngor ndax war nañ ko taxawu ci dëkk bi la dëkk te lu baax rek la doon dox ci dëkk bi insécurité bi tàmbalewaat na te loolu yaakaar naa ni amatu fi woon te jamono ji muy commencé waat ci la dëkk boobu yaa ngi si boobu lu des xam nga waaw moom dama koy sant ñëpp di sant sama mbokk yi waa Kër Paa maanaam ter lañ ñëw yendu se xam nga man loo xam ne tey jii maanaam lu neex si gaay yi noonu lañ leen di tàggatoo rek incha allah ba ci beneen mbir fëgg daa am looy dolli dem ànd dem jëli ki nga xamante ne nag mooy le grand champion ama neex jaajëf